الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa ta'ala di julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu di leen ziyaara, di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit. di ñaan azza wa jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi, tey ñu war a ñëw ci xadis abi hurayra. xadis bi ñu waxtaanal lenn ci ngéneelu koor, ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ataakum shahru ramadan, dikkal na leen weeru koor, shahru mubarakun, muy weer bu tedd, faradallahu alaykum siyaamahu, yàlla daa farataal ngeen woor ko, tuftahu fiihi abwaabu samaa, yàlla dina ubbi ci weer bi bunti asamaan, wa tuqla'u fiihi abwaabu jahim, yàlla dina tëj buntuy safara ci weeru koor, wa tughallu fiihi maraadatu shayatin, yàlla dina tëj dina jéng lépp luy seytaan ak ku koy jàppale. lillahi fiihi laylatun xayrun min alfi shahri, yàlla def na ci weeru koor ak guddi goo xam ne moom moo gën junniy guddi. man xurrima xayruha, képp koo xam ne xañ nañ la nga woor weer bi, faqad xurrima, yow de xañ nañ la loo xam ne dootoo ko mën a dabu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, koor gaa ngi nii ñëw na, muy koor muy weer bu barkeel, muy weer boo xam ne yàlla moo ko farataal ci jullit ñi ñu woor ko. weer la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala dafay ubbi asamaan si, waaye noonu lay tëjee buntu safara yi. yàlla dina ci jéng seytaane, yàlla dina ci jéng képp koo xam ne yaa ngi jàppale seytaane. waaye yàlla def na ci weeru koor guddi goo xam ne moo gën junniy guddi. soo ci jaamoo yàlla, yàlla nangu jaamu yàlla gi, dafay mel ne jaamu nga lu ëpp juróom-ñetti fukki at di dem. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, képp koo xam ne xañ nañ la nga war a woor weer bi te wóoroo ko, amoo benn ngant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow de xañ nañ la loo xam ne mënutoo koo dabu. kon weeru koor
dafa nekk weer bu am ay jagle mu nekk weer bu spécial yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci doon def su koor gi ñëwee doon yokku ay jaamu yàllaam da doon def su koor gi ñëwee mu yokku ay jaamu yàllaam ci la doon naafila alquran da doon yokku ay saraxeem bal nu mu tàlle woon ci weeru koor tàlliwu ko woon ci benn weer waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci doon bëri lool lu muy jàng alquran doon bëri lu muy julli di naafila waaye weeru koor bi daan ci tudd yàlla di zikr lillah daan ci def yu bëree bëri lu mel ni itikaaf ci la ko doon def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jagleeloon weer bi lu mu jaglelul benn weer moom weeru koor kon weeru koor weer la boo xam ne dañ ciy jéggale dañ ciy saraxe lu bare di ci def lu baax weer la boo xam ne dañ ciy ubbi buntu aljanna yi weer la boo xam ne dañ ciy tëj buntu safara yi di yokku daraja yi ci la laylatul qadr nekk muy guddi goo xam ne moo gën junni guddi kon nañu ko bàyyi xel nañu ko dundal moom weer bi nañ ci am mbégte nañ ci dogu di ci def santaane yàlla yi di bàyyi tere yàlla yi di ko def rawatina ci koor di dénkaane def lu baax di tuub ci weer bi di dénkaane def ay yiw waaye tamit di digle lu baax di tere lu bon weer la boo xam ne weer bu tedd la weer melul ni weeru koor kon def mel ne loolu moo nekkoon bind bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala